ci ëttu yëgle def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fésal li ci ëttu yëglekaay yéegi yéenekaay yi tey nag le mercredi 23 août ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fés daal moom CRG bu course hippique bu Sénégal daal moom seen mbébét daal ci saison bi nga xam ne moom la ñu dëgmal daal wax nañ ne daal bëgg nañ daal bu àndeek ndogalu yàlla daal janvier bi ñu ubbi ci course yi ndax ñoom ñoo koy ubbi ndax ñoom ñoo koy tëj en tout cas li wér te wóor moom seen mandat moom janvier boobu dana fekk ba tey daal seen mandat du jeex li nga xam ne nag ñoom moom lañ bëgg na saxal ko mooy ubbi course yi daal ci janvier boobu nga xam ne moom la ñu dëgmal en tout cas moom ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci suuf ñu doon bras de fer ak ñoom ñooñu daal daaw ci heure bi daal coow li nee na woon cob bay waaye ren daal gis nañ ne daal ñi ngi ne tekk ne soom way kenn déggagu leen benn yoon daal ñuy yàbb ci waaye ñu wax ji am na ñoo xam ne nag moom ay amateur leen ñenn ñi ci des ñi nga xam ne moom ñi ngi woon ci réew mi nga xam ne ñoom fas rek leen ñor bëgg course yi avancé ñooñu it kenn déggagu leen ren ñu ŋaan benn yoon yiy yàbb ci course ëllëgu course ndax ñoom da leen ci yeb bi dafa mel ne daal ñoom dañoo maar ci mbir mi nga xam ne daal mooy course hippique bu Sénégal ndax daal booba tey ñu ngi coow te taxul benn yoon mu changé LONASE moom daal wax nañ ne daal koppar yi nga xam ne jëloon nañ ko di ko rendre CNG bu course hippique bu Sénégal ñoom bëgg nañ daal ñu leeral enregistrement illicite wax xaalis bi nga xam ne doon nañ leen ko jox ñu wax fan lay dugg bu ko defee xaalis boobu mën a continuer waat di ñëw mooy 2% yi en tout cas ñoom daal budul loolu daal seen xaalis daal ragal nañ ne dañuy banque seen i yoxo dootuñu jëlaat seen xaalis di ko ci dugal ndax nit daal fépp fu muy dugal xaalisam war naa xam buy génn ak buy dugg ak fan lay mujj ndax daal sentu nañ ne dimanche yi nga xam ne at mi daal nga xam ne moom lañ nekk mooy atum 2023 nemmeeku nañ ci ay dimanche yoo xam fas yi dañu daw ba pare daal ñu bees leen ay loxo ñu bennoon seen i kër entraîneurs yi daal am naqar lool di xaar seen chantage duñ ci mën a jot yenn borom fas yi sax ñooy mujj yëkkat seen i koppar pour man leen a jox seen i chantage leneen di nga xam ne nag moom moo ci ñëw mooy page 17 page 18 14 16 ñoom ñëpp wax nañ ko wax nañ ne daal CNG bu course hippique bu Sénégal vendredi daal ci lañ war a amal réunion boobu lan moo ko sabab loolu lépp daal ku ci bëgg a xam dara daal na nga déglu def lu baax tv.com moom dana leen ko indil ay leeral yu ma sekk fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar.